أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi yeesal sama jéppalu ak sama cofeel ak sama sopp ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xaadim rasul. di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen. ñu dellusiwaat tey nag waxtaan ci wàllu wér-gi-yaram, wérug yaram li tudde sihatul jismi, la santé du corps. ñu indi nag tey ñett mbir yoo xam ne ci lañ bëgg a waxtaan te tënk ko, muy lu jëm ci wàllu ndoxum siiti ak lu jëm ci hémorroïde ak lu jëm ci konopathie, insha allahu taala. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu njëkkee ci bi nga xam ne moom lañ tuddee konopathie, muy alxooloon, waaw, alxooloon alxasabi, muy butit gu mag googu nga xam ne moo ëpp ci butit yi. ginnaaw bi nit ki jëfandikoo aw ñam mu jaar ci mbàq gi, mooy mbuus gi def ñam wi, jaar ci butit yi ba yaram yi jël li mu war a jël, soxla ko, togg ko, la des war a génn mooy jaar ci butit googu. waaw, mooy jaar ci butit googu. butit yëpp bu ñu dajaloo am na fu benn trou bu ñu jaar ñëw sampe ci butit gu mag googu. butit gi tàmbalee fii ci weenu càmmoñ ci suuf, foofu butit gi tàmbalee wàcc defaat benn trait ci kaw yéeg ba tolloog côté ndeyjoor gi, ci weenu ndeyjoor gi xaw a jug tuuti, wet googu moo xaw a sut tuuti, wàcc moom tamit jëm ci suuf, nga xam ne nit ki buy dem wanag foofu lay jaar. butit googu ci suuf bu nit ki am hémorroïde, foofu la hémorroïde bii di dal. moo tax ñoom ñu xaw a niroo te bokkunu. lépp loo gis dafa am classement, maanaam classement. tawat yi dañoo bokk, dafa am ma ngaa lim fukki feebar ñu bokk benn ndey, waaw, fukki feebar yoo xam ne yëpp benn la. nga gis ñetti feebar yu bokk, nga xam ñoo bokk benn cosaan, comme ni amee ci garab yi amee ci nit ñi, tawat itam noonu lañ mel. waaye butit boobu dafa tàmbalee ci wetuk ndeyjoor, wetuk ndeyjoor gi la tàmbalee, wetuk ndeyjoor gi ci weenu ndeyjoor bi la tàmbalee. butit yi nga xam ne ñoo jokkaloog mbàq gi, nga xam ne ñooy reesal ñoo mbàq gi, am nañ benn tur boo xam ne moo ñëw sampe ci butit googu ci wetu ndeyjoor gi, foofu la tàmbalee, defaat benn tur yéeg ñëw ci wetu càmmoñ gi bokk, xaw a sës ci weenu càmmoñ bi, xaw a jege xol bi tuuti. bu dee ci ñaari wet yi, butit gi côté càmmoñ gi ci sës ci xol bi foofu la gën a yéeg ci côté ndeyjoor gi. côté ndeyjoor gi dafa xaw a rës tuuti, waaw, dafa xaw a rës tuuti. butit gu mag googu dafa tàmbalee ci côté ndeyjoor gi, mooy côté bi res wi nekke nit, côté bi resam di nekke, mooy fuwaam, wet gi muy nekke ci suufu ween wi, foofu la butit gi tàmbalee taqaloog butit yu ndaw yi, nga xam ne li war a génn lépp ci butit ndaw foofu lay jaar di wër ba dugg ci butit gu mag googu. butit gu mag googu nag dafa ñëwaat ci côté càmmoñ gi, yéeg tuuti, xaw a sës ci xol bi, xaw a gën a jege foofu bokk, door a wàcc nag ñëw ci suufu naq bi, wàcc ci suuf, nga xam ne nit ki buy dem wanag butit gu mag googu moom mooy réserver lépp daanaka. moo tax ci wàllu science waram xam-xam yi wax nañu ne
butit googu mën naa def fukki kilo ak ñett ci ay desit moo tax nit mën naa toog juróom-ñetti fan du dem wanag te teewul muy lekk ak di naan gis koo xam ne ñetti fan lay toog gis koo xam ne juróomi fan lay toog demul fenn moo tax bu demee bu feebaree ba feebar bu demee ba yàgg nga gis nit ki xel mi tàmbalee teey bu lekkee rek xel mi teey ndax dafa fekk ne butit gi wii wut dafa fees butit googu bu amee feebar dafa am ay màndarga yu muy def ci nit waaw dana dem ba nit ki bu lekkatee pour mu rees jafe-jafe la dana dem bay tàng yaramu nit ki tàngoor yi nag bokkunu waaw wala mu dem ba yàgg yaram yi di ruux mel ni daa am lu ciy dox léeg-léeg mu dox ci wetu ndeyjoor gi bokkut ak dox bi estomac di def butit googu ak doxam du laal ginnaaw estomac rek mooy dox di laal ginnaaw nga di ko yëg ci ginnaaw gi fi tolloog xol bi wala muy jëm ci côté mbagg mi wala ci kii bu dee colon nag moom doo ko yëgee ginnaaw ci ay wet rek nga koy yëgee dox bi muy dox mën na mel luy dox ba nga jàpp ne yow sa dënn bi wala sa biir bi wala sawti ween wi dafa am lu fi ne mel luy ruux di dox am na ñoo xam ne jàpp ne sax mas nañoo am benn jarak mu ne moom mbott mooy dox ci moo ne ci biiram ba léeg-léeg sa nee da koy téye pour wan leen mental bi bu xasee yàqu wala nga topp nit ñi ba am ñun la gëmloo gëm-gëm yooyu day mujj day mel day nekk dëgg moo tax nit ki bañ a wéyee njortam fexe ba sa mental ba mu yàqu bu dalee nit day mel day am luy dox ci yaram wi tam jàpp ne day mën a dem ba jàpp na sa liy dox mi ngi nii te fekk ne déedéet dara doxu fa kolo bi moo koy def bokkul nag ak doxub ndax bu dee doxub tawati estomac day xaw a tàng ba noppi di laal ginnaaw gi kolo moom du def loolu waaw butit boobu bu amee jafe-jafe nit ki mën naa toog lu yàgg du dem wanag sans sa émur dugal fi ñu jàpp ne ñu bari jàpp na bu ñu seetee dañoo am émur dina fekk na déedéet seere bi lu ci ëpp de aju ci butit googu seere boobu bu demee ba yàgg nag mën naa indi hémorroïde butit googu bu amee feebar day dem ba nit ki xel mi day yàqu mu tàmbali bu feebaree dëgg nit ki day tàmbalee ñaaw njort ci boppam jàpp ne feebar sàngam dal na ko wala mu jàpp ne sax tàmbalee di ragal nit ñi wala mu dem ba yàgg xel mi jàpp naa est-ce que diw di fu ma dara am ñu muy siti noonu butit gii def su ko defee nag boo demee ci gaa yi rek ñu naan la rab jinne yooyu ñu wax rek te fekk ne tawati saaxir dong la butit boobu nag tawat boobu koy dal nag ñëpp lay dal ñëpp la mën a dal docteur tamit mënu koo faj butit googu gàncax a koy faj colon docteur du ko faj dañ lay jox yuy calmer rek mën na tamit di wal sa biir bi xam nga xeeti biir yi dafa nekk façon ñett xeeti tawati biir yu ngand yi dafa nekk ñetti façon yu bokk léeg-léeg nag nit ñi dañ koy jaawale am na lay jàpp ne nit bi biir bi ngandee rek ca res wala déedéet biir bu ngand bi feebar res di def bokkul ak biir bu ngand bi colon di def bokkul tamit ak biir bu ngand bi nga xam ne moom la problème mu gàddaam di def pancréas problème mu suukar la bokkul ñetti feesu biir yi benn bokku ca morom ji waaw ndax buñ ne nit ki su biir bi rëyee rek ñu jàpp ne problème mu foie bi la loolu nit ki saa bu biiram rëyee rek xele mën naa dem ci loolu mu yàqu fekk ne déedéet waaw dafa am ñetti xeeti biir yu mag yoo xam ne benn bokku ci sa morom bu ci nekk dafa am lu ñu màndarga woo waaw benn bokku ci morom ji biir yi nga xam ne dafa màggee ba noppi wàcc def lu mel ni ay dànk kooku problème mu pancréas la jotewut ak problème mu foie dara biir bi nga xam ne dafa maase rek rëy nii rëy ba noppi nga xam ne dafa maase rek rëy noonu jug te amul benn terrain amul benn tupp amul benn kii kooku colon koy def boo nag boole ko ngelaw di am air kooku colon koy def bu dee biir moom dafa rëy ba noppi nag ba rëy gi xaw a génn ba pare mel na am ay tupp ba ay jóngi wala xeetu mel noonu kooku mooy biir bi nga xam ne feebar ba ca res wala nekk waaw
réseau moo liggéeyut moo am jafe-jafe waaye bu dee feebaru kono moom biir bi day rëy di yuuxu te ay temps lay doon léeg-léeg mën naa wàññi ko mën naa dem ba dootoo amati biir nga xëy ñëwaat mooy dal suñu mbokki jigéen ñi léegi-léeg ba yow sax boo dëkkee ñoom léeg-léeg mën ngaa jàpp ne dañoo ëmb fekk ëmbuñu bu dee ci jànq yi léeg-léeg nga jàpp ne jànq bi gën a ëmb fekk ëmbut biir bi day rëy léeg-léeg day biir boobu day nax docteur yi da ngay dem sax léeg-léeg seet ñu ne la dangaa tollu diggante fekk tolloo fenn biir bi la ak yu bari kon colon ay xeeti màndargaam ak ni muy def nit façon yu bari la waaw mën naa tax boo lekkee du rees mu nga demee sa xel di teey wala mel daam luy dox sa yaram muy ruux wala nga jekk ci dootoo bëgg dara manqué gu nga xam dara dootu neex ci yow waaw ndax li fee fees na te wii di wut rek noonu la lay def boobu mooy colon wala nga dem ca wana wa muy génn air bu bari te dara du génn air rek ay génn yooyu loolu feebaru colon la moom nag am na ay yoon yuñ koy fajee ba mu wér mooy composé yi may bëgg a wax dangay wut xobi laurier nga di ko baxal suba ngoon di ci naan kaas suba kaas ngoon te soo koy baxal nga comp warga def ca comp bu yam ci warga nga sotti ci nga comp bu ndaw ci warga nga sotti ci nga xëy jël ñeenti xobi laurier baxal ko ci ñaari kaas ak genn ba mu ñor nga comp warga def ci naan benn xaaj bi suba gi su ngoon a ngi naan benn xaaj bi boobu mooy bu njëkk bi waaw ñaareel ba mooy nga wut tàndarma ju tooy tolloog 2 kilos ba 3 kilos nga wut diwu olive litre bi sotti ko ci di ko jël juróom-ñaari doomi tàndarma suba teel boo paree boo ko lekkee ba nag tàng ci diw gi naan tàndarma mi diir bi nga koy jël bépp xeetu ñam boo doon lekk mu am suukar na nga ko wàññi bàyyi gi sax moo gën waaw boobu mooy bi ci jiitu kon ñaara ngoog waaw ñetteel bi ci faj kono boobu mooy semaine bu nekk da ngay nàndalu ci lay duur da ngay ngëpp sa ngëpp bi ñaar ci xobi lay duur def ci defukaay wut bisaab def ci boo amul baax na tàngal ñaari kaasi ndox ak genn wàll ba mu baax nga sotti ko ci ub ko ba julli timis ba noppi naan ko guddi googu bu reer su ko defee mu wiire butit gi loolu bu semaine bi del see nga defaat ko bu semaine bi del see nga defaat ko mën koo def léegi par 15 jours boo xasee def ñetti yoon yii mooy yi nga xam ne bépp xeetu kono da koy faj waaw boo ko toftoo noonu dafa am nag yu mi bañ meew ci la bokk meew xeetu meewu sunguf yi ku amee colon de ko naan mënu wér doo faju rawat na boo jëlul garab yi kon il faut booy faju da ngay seet li feebar bi bañ nga bakku comme la suñu sang bu tedd ba Cheikh Saliou daan wax feebar li gën a gaaw faj ko mooy bàyyi li muy bañ feebar boo bàyyi li muy bañ képp te jëloo benn garab sax mu wér kon meew moom danga koy wattandiku xeeti lekk yu forox yi tamit danga koy wattandiku xeeti lekk yi nga xam dañ koy denc ci frigo yi lu yàgg danga koy wattandiku soow piir danga koy wattandiku yii mooy yi nga xam ne ki amee colon da koy wattandiku ak tamit naan kafe gu bari ba ataaya ju bari yii lay bañ waaw bokk na ca traitement yi tamit saa soo ko mënee soo xëy nga màcc ñetti sump lii mooy traitement ki amee colon day dem ba wér mel na melaatoon traitement nag la ca gën mooy ñetti weer ngeen ngaa gàtt la ca sa mooy diiru dund bu dee colon lii mooy li koy faj ci tënk yii tam mooy mandarga yi ma wax ne mooy tax colon mu dal nit waaw
lañ cay dolli mooy di naan ndox mu bari te itam kim dal diir bi mu faju balaa ndékki lu toll ci 10 minutes na naan kaasam ndox, balaa añ 10 minutes na naan kaasam ndox, balaa reer 10 minutes na naan kaasam ndox. waaw bokk na nag ci yi waral tamit jafe-jafe colon boobu wala yeneen xeet yi mooy lekk di wax, parce que wax bi ngay wax day dugal gaz, li ngay dugal noonu gaz lay doon, day ànd ak gaz te cerveau bi du mën a jour gi du mën a contact ak cër yi war a reesal jox leen signal ñi ne aw ñam a ngi ñëw. waaw moo tax lekk loxo lu am solo la ak di lekk loxo. ma waxaat ko, wax nañ ko ba tàyyi, loxo lekk loxo moo gën lekk kuddu milliards yoon. donc mu lekk kudd baax na mais loxo ko gën fuuf, ndax loxo li ñu xam mooy day lugg ñam bi nga ko téyee, loxo bi day lugg ñam woowu te bi nga ko téyee contact direct la boo xam ne mbàq gi ko war a sarse ak butit yëpp dañuy préparer pour xaar ko, parce que rawaxaani bi yàlla noonu la ko bindee. te boo ko xasee téyee day jox contact signal bi nekk ci yuur gi mu centraliser ko ci yaram wi, bépp cër bu ci am pàcc rek yuur gi wax na leen ñam waa ngi ñëw pour lekk loxo. waaw même boo lekkiwul loxo tamit booy lekk nga bañ a wax, ndax tànk yaa ngi wax li ngay wax di dugal gaz loolu ngelaw loolu bu duggee day nekk gaz ci sa biir, jox la feebaru colon wala mu jox la feebaru estomac wala mu jox la yan xeeti feebar wala ñam war yeexarees, ndax mbàq gi du yëg ne ñam waa ngi ñëw ma mën a préparer pour modd ko. waaw kon te nit ñi dañuy lekk di wax rek coow yi kenn xamul fu mu jëm. li ngay lekk nag liy dugg nag ci air di soppali ko gaz di wal sa biir bi, cerveau bi waroon a teewlu dootu ko man ba mën a signaler cër yi war a reesal du ko def, ñam yu ñëw yeex a rees nga gis ko xam day lekk dara balaa rees kenn xamul kañ la. kon nit ki mooy xool dundam mu organiser ko su bëggee wér, mooy mu teg ko ci ay yoon yu leer. waaw kon yii mooy faj colopathie, yii nañ koy wattandikoo, nii lañuy jaar ba génn ci. gis nga tàndaram boobu ngay jëfandikoo moom mooy mudd feewaat butit gu mag googu, moo koy dolliwaat liquide formé waat ko ca nam meloon. ginnaaw ba nag ferñeent ya nekk ci tàndarma ya ak vitamine ya ca nekk ak xeeti ñama-ñama ya nekkaat ci biir tàndarma dolli ko ci, diwu olof bi ñëwaat ak ci. waaw kon yii mooy traitement yi nga xam ne ki am colopathie moom lay jël pour mën a wér. hôpital yi ngay dem di faji colopathie docteur yi ñoo la ko ëppale. waaw parce que moom daanaka mën naa ne lim dalu ci àdduna lu néew la te amul pour nga naanub doom mu wér amul. waaw amul de gàncax doo nga ko mën a delloo si wér. waaw garab yi yàlla saxal ci kaw suuf pour nit ñee tax mu saxal ko fi pour ñu koy dunde, lañ ca war a dunde ñu koy dunde, lañ ca war a fajoo ñu koy fajoo, amul laneen. yàlla nag bind mbiram ba noppi teg ko nag am ku la gëm loo laneen moom yaay seet rek ba xam yàlla ngay gëm wala nit ki ngay gëm. waaw gàncax mooy faj, tadaawu bil ahsaabi. waaw gàncax yi ñooy faj nit ñi ci na leen yàlla bindee. waaw dawaawu kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi, te réew mu nekk garab ya sax ci sa suuf ñooy faj sa waa réew. nit fu mu juddoo garab yooyu ñoo koy faj. même réew mi sax ki juddoo Kajoor, ki juddoo Saalum, ki juddoo nagam, même gox ba nga juddoo sax garab ya fa nekk ñoo la gën a mën a faj ci yeneen garab ya nekk ci gox yi nga xam ne juddoo woo fa. kon nag damaa jël réew mi nga dëkk. dawaawu kullu maridin bi xaqaaxiiri ardihi la docteur yu mag yi waxoon. docteur yi nga xam ne ñooy jàngal tubaab yi, jàngal américain yi ngeen di seen, jàngal français yi, jàngal ñëpp nga xam ne ñoo fi indi xam-xamu faj bii tey, ñoom ñoo jàngale woon ne nit garabu dëkkam moo koy faj, nit garabu réewam moo koy faj, nit garabu suuf sa mu juddoo moo koy faj.
ndax tabeexa yàlla du ko bind ci serum waaw lu extraordinaire la mooy dundal nit di ko faj wa xadara fiha aqawaataha fi 4 ayaamin sawaan lissaa'iliin bépp mooy rek yàlla ba disponible na ko pour nit mën koo jëfandikoo te lépp la fi def nag amul luy manqué ci dund gi lu manqué rek nit ko manqué waaye yàlla moom mooy yëpp joxe na ko yëpp tam def na ci ak jàpp ndal kon ki amee colon fii lay jaar feebaru colon nag ak estomac ak ulcère ak hémorroïde ak yëpp ñoo bokk benn cosaan lu ci nekk la koy joxe mën naa joxe morom ji te boo am ci feebar yooyu da nga am yi ci des boo wutu ñoo bokk genn bu yaxu jaan la rek boo tiree yëpp tiree ko soo bàyyee yëpp bokk waaw waaye feebar colon kim dal dëgg day ñaaw njort ci lu bari ci boppam ci nit ñi xel mi dootu dox day perte contrôle lu bari waaw day dem ba lu bari du ko saf loolu tamit léeg-léeg mu dem ba di ko jural am mer muy xëy di mer te kenn defu ko dara xëy rek abandonné nit ñi waaw wala mu xëy di beeru comme ni ko yeneen xeeti feebar yi defe waaw yaram mi tamit day ruux mel ndaam lu ciy dox te fekk dara doxu ci day dem nag ba yàgg mu jural la biir buy metti lool te biir bi metti du doon estomac du doon leneen fekk colon bi mooy tax kon lu mat a taxaw la moom nag nekkul feebar buy rey boo xam day ñëw daal la rey la déedéet nit ki mën na ko dundaale ba nga muy faatu waaye daa mën a sonal nit da ko mën a yóbbu ci dund bu doy waar moo tax mu mat a faj feebar moom benn tuuti ci waaw bu ko feebar bi nga xam dalay daal tey faagaagal la déedéet moom nit ki mën na ko dundaale sax ba nga muy faatu téeméeri at waaye dafa mat a faj ndax dafa mën a solle li tax mu rafet tamit dafa mën a jur yeneen i feebar te butit googu feebar colon bu ko dalee mën na dem ba am cancer waaw sarataanu xooloon maanaam cancer de colon day am boobu mu gën a garaaw mais su boobaa ak lu mën a xew rek bu jëlee traitement yii ma wax da koy faj ginnaaw nag ba mu wattandiku naanu gaas wattandiku meew sunguf yi wattandiku lekk yu forox yi wala lekk yi ñu conservé lu yàgg waaw yii da koy wattandiku pour mën a faj colon kon boobu mooy bu njëkk bi ma tënk ko foofu ñaareel bi mooy hémorroïde boobu nga xam ne buy dal nit daf koy dal ci suufu butit boobu fi muy génne dem wanag maanaam deret ju dugg ba noppi amul retour mën a génn mu des fa nag di màgg léeg-léeg nga dem wana wa muy naaj ci deret wala nga bëgg a dem wanag li war a génn ba ci bunt bi te du nangoo génn maanaam bàyyi ko na ca butit yi ba agsi ci bunt bi waaye mënta génn ndax màgg-màgg bi am foofu moo ko kal hémorroïde tamit dafa am yu koy joxe yaa ci jiitu ci ko joxe mooy yii colon di bañ moom tam day joxe hémorroïde ba ci jiitu mooy toogaay bu yàgg di toog lu yàgg te doo yëngu day joxe hémorroïde lekk ñam yu amul vitamine wala ñam yu amul ay ferñeent da koy joxe lekk ñamu pat lu bari mooy boo gisee mu yaatu lool rek la pat bu bari bi te pat bu bari bi ñun duñ ko togg ba mu ñor pat dañ koy togg ba mu ñor bu munta ñàkk waaye fii moom ceeb yi wow rek ak ceeb bu ñu sansal diw moo tax hémorroïde yommuñu waaw ceeb lu baax ci nit la ci kaw buñ ko toggee togg bu jaar yoon waaw ci kaw ñu togg ko togg bu jaar yoon mu ñor ak ndox ceeb ndox a koy togg waaye diw du ko togg nit ñi dañoo gëm ne ceeb diw a koy togg xam day wesak rek boo dànkee diw gi génn nga yaakaar ne yaa ci nekk fekk yaa ngi rey sa bopp ndax loolu boo ci saxee ma jox la feebaru xol maanaam astaghfirullah feebaru res parce que bépp xeetu diw boo xam du naturel kooku res yu mënu ci dara day patiner bépp xeetu diw boo xam nekkul diwu naturel ku koy lekk kooku res yu mënu koo lijjanti
te bu yàggee mu yàq liggéeyam waaw moo tax hépatique yi di bari rek di dem parce que resu moom li mën a lijjanti ci garis wala diw mooy diw naturel gu bàyyeekoo ci ñam yi wala diw naturel gu bàyyeekoo ci meññiit yi nga xam ne ay doom lañ doon te nekk naturel lu mel ni gerte lu mel ni amande xeet yooyu lu mel ni coco seen xeeti diw yooyu lu mel ni olive yooyu moom resu mën na ko lijjanti mais diw yi ñu jël di dolli nga xam dañ ko liggéeyee ci yeneen kooku resu mënu ci dara léegi nga jël ko togg ko ak togg nag di ko lekk problème rek lay jur waaw bokk na ci yi joxe hémorroïde mooy lekk gu wow boo xam daa tooyut ak ndox ak lekk ñam yi nga xam ne amul benn vitamine ñàkk jël vitamine daal mu jox la hémorroïde wala ngay toog bu yàgg wala ngay lekk xeetu fabrication yi nga xam ne ay sunguf lay doon meew yi da koy joxe suñu meew daañu ko naan ngir ne calcium a nangam waaye li mu loolu ëpp meew moom bu mun na nekk naturel néew ma des ko naan de waaye lu mu la jariñ rek bu yàggee mu yàqu waaw te lañ cee dabu dafa am ñam yu ko am fuuf ëppale ko exemple buy ak yeneen ñu bàyyi ko fi di ko jël lépp luy tax ñuy naan meew rek mu ngi ci buy ñu bàyyi fi buy waaw kon hémorroïde li koy joxe toogaay bu yàgg ca la bokk même taxaw bu yàgg ca la bokk lekk yu wow yi ak lekk yi amul vitamine ak yi nga xam ne gaaw a rees ak ñàkk dunde gàncax yu baax yi fii suñu réew mi dañu am ay gàncax yu baax waaye dañ ko fee baax ba jamono di baax nga xam ne booba lekk yi amagul nga xam lekk yu baax yi fi newoon sax mag ñi dañ daan dunde yooyu dañ daan macc sump di macc aloom ak solom xewar daqaar yooyu yëpp óol buy déem kel yëpp di ko jëfandikoo seen dund gi mën a baax te booba dawuñ lekk yu baaxut yi ñun nag ñu dem ba jamono ñuy lekk fabrique yi mën a bañ a lekk yee teg ci mu dañu rey lii rek la kon hémorroïde dafa bokk ci yi koy joxe nit ki toogaay bu yàgg waxuma xëy soo toog benn yoon rek de mais di toog lu yàgg te doo yëngu wala taxaw lu yàgg wala lekk yu wow yi wala ñam yi amul vitamine wala nga am benn xeetu feebar boo xam ne fajoo ko mu jur hémorroïde lu mel ni ndoxum siiti mën naa dem ba jox nit ci hémorroïde wala nga am feebaru colon bi ma doon waxtaanee sànq fajoo ko mu dem ba jur hémorroïde kon ñi koy jur moom kenn xamu nu ñu toll waaw wala nga lekk aw ñam mu toog lu yàgg te réesu te wax naa fi sànq li tax nit ñi ñam yi ñu koy lekk mu yéex a rees mooy dañuy lekk di wax ak ñàkk jëfandikoo loxo waaw loxo lépp lu mu téye rek signal bi day def direct ci cerveau bi te bu xasee signal ci yuur gi day signal mbooleem cër yi am rapport ak li ngay def pour mën koo parwaar waaw léegi nit bu amee hémorroïde nan lay def ba mu wér li ci jiitu mooy mu wattane ko bu la hémorroïde xasee dal pour nga mën koo faj bari ngay jël benn composement yii moom da nga koy def ba noppi mooy bàyyi li muy bañ feebar moom ku koy faj te nangoo bàyyi la muy bañ jëlul faju garab yëpp boo ko dajaloon doo wér da ngay bàyyi li muy bañ waaw moo tax suñu docteur bu mag ba daa ko wax a Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu feebar li ko gën a gaaw a faj mooy nga bàyyi li muy bañ moom loolu la daa wax moom te mooy li wér mooy li xam-xam nangu tamit mooy li dëppook science mooy li nga xam ne ba adduna yi tukki xam-xam du ko romb feebar pour mu mën a wér bàyyi la muy bañ garab yi faj bari nañ de li tax nit ñi mënuñoo wér mooy dandul bàyyi li muy bañ waaw dandul bàyyi li muy bañ kon hémorroïde kin dal mu koy faj li jiitu dama wax ne feebar bu la mën a dal boo bàyyee la muy bañ képp muututo yokk fi saas te bu yàggee mu wàññi ko kon bu la hémorroïde dalee nga bëgg mu wér bàyyi li muy bañ lan lay bañ li colon bi doon bañ da koy bañ li ma lim ci colon lépp ne da koy bañ hémorroïde da koy bañ te bu daan toogul yàgg na nga ko wattandiku
boo daan lekk yu amul vitamine nga wattandiku ak xeeti yi ma limoon ci colon bi yëpp hémorroïde da koy bañ waaw boo bàyyee yooyu mu bañ rek door a jël na garab yi koy faj. nan ngay faje hémorroïde ba ci jiitu mooy il faut que nga nàndalu boo ko mënee semaine bu jot comme li doon faj colon bi semaine bu jot wala 15 du jot dangay nàndalu su fee loolu mooy raxas cër yi raxas sat yi raxas deret ji defal ko ay turo mu génn booboo ci jiitu waaw te li koy faj tamit bokk na ci ñam yi ci gën pom bokk na ci dàq faj hémorroïde xëy na ñu bari bàyyiwuñ ko xel pom nit ki am hémorroïde bëgg mu wér balaa tëddati na jiital ci na mujjal ci biiram ñaari pom mu xool def ko semaine nga xool parce que liquide bi ci pom da koy seeyal su ma nee hémorroïde nag mooy hémorroïde rek waaw hémorroïde moom benn feebar la xanaa kay day génn ak mu ñàkk a génn waaye benn feebar képp la waaw interne externe c'est pas benn feebar la waaw ni mi dalee nit ki moo bokk waaye benn feebar buy wér rek mu wér na buy wér rek muy jeex kon bi ci mooy nga wut pom di ko jëfandikoo beneen ngaa tëdd nga lekk ñaari pom mu ci sa biir léegi nag foofu ma leeral fi dara pom amul lu ñuy sànni du doom pom boo koy lekk lépp nga war a lekk der wi ci kaw doom yi léegi nag am na ñoo xam ne seen biir ni mu bindoo bu ñu lekkee der yi guddi day mel ni lu goof la seen biir bi loolu du ci dara bu na ko tee lekk da koy faj gi mu koy faj contre bi am ci contre nature bi nga xam ne biir bi miinu ko woon mooy waral muy yuuxu noonu wala am nu muy def boo lekkee pom lekkaale der yi kon kii lekkaale der yi bu ko dee def noonu bu mu tax mu baax na ko continuer waaw pom lu baax ci hémorroïde la waaye am na beneen liquide bu ñuy defaree ci pom ñu koy tuddee xallu tufaax vinaigre de pomme boobu ko am liquide bi bu dee sa hémorroïde daa génn da nga ko ciy diw dana saf nag waaye da nga ko ciy diw moo koy faj bu fekkente ne hémorroïde bi génnut nga xam ne dafay féete ci biir su boobaa da ngay xëy jël kaasu ndox nuggal ko jël génn ko du sotti ci naan ngoon nga def noonu mu faj hémorroïde bi loolu mooy point bi njëkk ci faj hémorroïde ginnaaw boo bàyyee yami bañ composement bi ma waxoon démb nag boobu day faj colon day faj hémorroïde mooy bi ma waxoon démb dana faj colon dana faj hémorroïde mooy lan dangay wut doomi naajo kilo doom yi ne ci biir nga wut ci kilo nga wut xotti orange local bu woo bi nii sa ñaari loxo nii genn waaye libaru ceeb ba mboq dugub bi suuna bisaab boo sa ñaari loxo nii boo amee bu weex bi baax na boo amee bu xonq bi baax na yooyu ngay boole nga composé ko dëbb ko mu nekk sunguf soo xëyee nga baxal kaas ndox jël kenn ku du sotti ci yëngal bu seddee nga naan lekk garabaay gi am na ñoo xam mën nañ koo jël kaas suba kaas ngoon soo bëggee nag mu laase la nag danga koy parawaar kon danga koy jël suba jël ko bëccëg jël ko ngoon mu raxas la ba nga set boo ko jëlee ab diir bu gàtt rek am ñoo xam bu ñu ko defee ci bis mu lancé am ñoo xam par ñaari fan ñii ñetti fan ñii sax mën nañu ko def semaine nit ñi ñoo bokkut waaye nga defar ko rek du yem ci faj colon bi du yem ci faj hémorroïde bi waaye daf lay jox yi manqué woon ci ñam yi ñuy lekk te manqué yi ca manqué moom la lay jox sungu soos lépp lay boole te dana faj ay saan dana faj biir buy metti te dana dëgëral ay yax dana dëgëral am xel ndax doomi naajo yi ak yeneen yi muy faj ci biir comme boobu tamit waxoon naa ko di ma fàttali ko waaw bokk na ci liy faj hémorroïde naanaa ordinaire bi bu dee ko xam daa am hémorroïde bii génn da koy dëbb ba mu mokk boole ko xorom di ko ci diw di ko ci tay ginnaaw ba mu ko raxasee ba mu set da koy faj naanaa xobi naanaa lay jël dëbb ko def ci xorom di ko ci tay day faj hémorroïde bii génn waaw di ko def suba ngoon
da koy faj ba mu set ba mu deñ waaw. ginnaaw boo bàyyee nag yéen bañ te nag ngay góorgóorlu ci lekk fur wi ak lujum yi. lujum yooyu nag ak fur yooyu tamit xañ na jamono dem na ba liñ ci def ci poudre bari, waaye boo demee marché wala nga dem fenn di jënd lujum wala yu mel noonu da ngay seet lujum bi gën a naturel, ndax léegi lujum yi dañuy toll ci dimension boo xam ne da lay leeral lii du kase nit dugal na ci loxoom. waaye seetal lujum yi gën a ni baaxoo toll nga seet lujum booy jënd seetal na lujum baaxoo toll ba xam toll na ne ba noppi. soo ko jëndee tamit bala nga koy jëfandikoo comme lañ ci def poudre dafa bari da ngay baxal ndox sotti ko ci ub ko ab diir ba ndox mu tàng mi togg poudre bi woon ci kaw wala engrais yi ñu ci doon def ba pare nga doon ko jëfandikoo. ndax bu njëkk boo tegee fii carotte wala jaxute wala yu mel doon bu fanaanee jinax yi bënd ko wala bu amee ñaari fan léegi man koo teg fii weer dara du ko laal, ndax yi tax gunóor yi duñ ko laal mooy poudre yañ ci def. pour poudre yooyu dañ nag da ngay baxal ndox sotti ko ci ab diir waaw dana ko wàññi 100%. nga togg ko nag ba mu toll ci ñor. kon lujum noonu lañ koy jëfandikoo. kon ki amee hémorroïde war ne góorgóorlu ci lekk lujum. dara jiituwu ci nag batansi moom dañ ci ñëw waxtaanu boppam waaw. moom tamit sunu docteur bu mag ba bokk na ci yim fonkoon lool muy batansi waaw. tey bu ñu waxoon la ci xam-xam wax kenn dootu ko naatable waaw. yu bëri da koy faj. am na tey tamit ay jàngoro yoo xam nit ñi jàpp nañ kenn mënatu koo faj wala sonal na nit ki ba amu ci pexe te fekk batanse la koy faj. kon ngay jëfandikoo batanse lu bari boo xëyee guddi boo amee hémorroïde nga jël sa batanse nga feccaate ko benn maanaam loo doy reer rek lu yam wax ma nag topp si la wala loo wala jaxate jël ci lépp déedéet parce que dafa am xasaas yi boo jëlee lépp dafa am noonu lay def mais da ngay jël loo yaram ci reer nga feccaate ko feccaate bu sew togg ko ba mu toll ci ñor bu mu tas. boo amee sa soble nga def boo mun gi nga reere ko wala nga ndékkee ko day daal di bokk ci faj hémorroïde bokk ci tax yaram mi du am cancer. batanse képp ku ko boole su dund am cancer du moom rek ci ñam yi de benn la ci kaani xañ li moon naa ko démb batanse ca la bokk na ci sàmm yaram yi ba muy tooy nga xam ne yaram mi du wow moom batanse. kon noonu muy faje hémorroïde yemu ci waaw yemu ci. bokk na ci yi doole ndoxum yaram muy ci góor ki muy jigéen surtout jigéen ñi nag waaw. liquide yi nekk yaram batanse da koy dolli waaw. su ma nee liquide yi nag jubluwuma ci meew jubluwuma ci deret yeneen xeeti liquide yi nga xam ne dafay arrangé góor wala muy arrangé jigéen wala muy tax yenn mbir yi du ko dab ci ay feebar. kon bokk na ci bu ko nit ki reere te amee hémorroïde boobu man day wér moom batanse. kon yi ma fi yëm yëpp bokk na ci yi mën a saafara hémorroïde ba mu wér. kon diw vinaigre pomme boo ko amee bu dee hémorroïde bii gën da nga ko ciy diw. man nga ko boole diw gën a day saf bu fekkee vinaigre bu dëgg la boo ko diwee day saf moom waaye moo koy faj waaw. bu dee hémorroïde bi gën da nga koy ci diw waaye man nga koy naan tamit waaye boo koy naan kudd gu ndaw ngay jël boole ko kaasa ndox suba ngoon doo ko ci weesu mu faj hémorroïde bi yëpp. ci amee hémorroïde bi nekk ci biir nga xam ne génnut mën na koy jël ndax su ne hémorroïde bi ci biir mooy buti gi fi mu daal dafa féete biir rek mais hémorroïde moom benn la waaw. ki hémorroïde am di génn ki hémorroïde dugg ñooy am feebar bi ko daal hémorroïde dong la su jëlee garab yi koy faj day wér. waaye naanaa ordinaire bi moo xoon tamit nga dëbb ko boole ko xorom di ko ci tay day faj hémorroïde solaale ko day faj hémorroïde ba mu wér waaw. am na leneen lu koy faj xam nga jaan ci ngirum imam Malik ibnu Anas radiyallahu taala anhuma dañoo xam ne soo dindee lor ji mën nga koo lekk si bi day deñ. li may wax boo demee ci Siraaju Salik daa ko fa fekk wala ci yeneen téere fiq yi al fiqhul maliki. léegi jaan dafa am menn mbubb muy ne ci kaw jar bi da koy summi. yan jamono la koy summi du jamono bu mu ko summi rek déedéet waxtu jant bi tolloo ci burjul haml
muy la tour de Bélier tàmbale 21 mars ba 19 avril diggante boobu li ëpp jaan foofu lay summi am mbubbam di ci ëpp xubir woowu mu summi nga xam ne xubir la boo ko jëlee dëbb ko mu nekk sunguf boole ko sunguf boo ko naanee fa saasa rek mu yàq mu faj hémorroïde bi moom da koy daal di dindi moom bokk na ci yi koy faj pour wan ne yàlla bindu dara ci neen lu mu bind rek am na xekkam maanaam am na xam-xam bu tax mu bind ko comme la mu jàngalo yonent yàlla Moussa alayhi salaam ca xobi laurier ya moo tax lenn ci borom xam ne dañ tudde waraxu Seydina Moussa yonent yàlla Moussa dafa feebar suñu borom wéral ko sans condition sans intermédiaire mu feebaraat di toog xaar yàlla wéral ko yàlla ne ko du ma la wéral demal faju ji tegtal ko gàncax mu dem jël ko naan daal di wér waaw mu feebaraat toog wéru mu ne xaawa dem ci garab ga gàncax ga ma yàlla tegtaloon mu dem jël gàncax ga naan ko wér mu laaj suñu borom nag naka la mbir mi demee yàlla ne ko bi nga njëkkee feebar ma faj la dama laa bëgg wan sama kattan sama xudra sama puissance bi nga xam ne moom laa yor nga xam ne lu ne mën naa koo def te kenn du ma ci dimbali waaw doole ji ma amee lu ma neex def kenn du ma dimbali sama kattan laa la bëgg a wan ne lépp mën naa ko sans dimbal bi nga feebaraatee ma tegtal la gàncax dama la bëgg a jàngal xekkam xam-xam ne lu mu bind lu nekk am na lu tax bindu ma dara ci loolu noonu ci neen wa maa xalaqnaa samaa wal ard wa maa baynahumaa baatilan yàlla du bind ci neen moo tax bi nga feebaree ma tegtal la gàncax pour wane la garab yi ma bind dafa am lu tax ma bind ko xekkam laa la doon jàngal moo ko bi ma feebaraatee nag naan ko wéeru ma moo ko dama la bëgg wan sama sañ-sañ ne lu ma def mën naa koo dindi te dara du xew bu tolloolu bu la mayee dara bu ko bëggee dindi nga dem ak sa bopp yàlla dama laa bëgg a jàngal sama sañ-sañ mooy lu ma def mën naa koo dindi te dara du ma ci fekk waaw moo tax yàlla kenn mënu koo jaay dara ndax lu mu la may bu ko neexee nangu ko te du mujj fenn lu nekk mën na koo def te du mujj fenn ndax almasiyatul ilahiya boobu moo tax kon gàncax boo gis wala mbir moo gis da nga daan gis xubitu jaan nga ko gis noonu fekk na am na lu muy jariñ waaw suñu ko noonu rek bàyyi dem am na ay xeeti feebar yu muy faj te mu moomu amul tooke kon manees na koo jëfandikoo waaw bokk na ci faj hémorroïde tamit laaj danga ko tuccal di ko ci diw bu dee hémorroïde bi génn la ak tamit nga jël lu tolloog fanweeri doomi laaj boobu nag du yem ci faj hémorroïde képp mën naa faj hépatique ki feebaram ki xolam ràgg mën na koo faj ak yeneen da ngay jël lu tolloog fanweeri kembi laaj nga xaw koo bënn wala nga xaw koo fejarte wut sa lu tolloog xaaju liitaru diwu olive nga tàbbal ci bitéelu weer ngay jël def ko ci nga bàyyi ko ci nag lu tolloog semaine door koo tàmbali jëfandikoo neexul nag mais day faj waaw lu baax ci nit a ngoog fanweeri kembi laaj nga def ko ay bën wala nga xaw koo tuccal wala nga fejarte ko boole ko xaaju liitaru diwu olive mbaa xaaju liitaru lem piir wax ma nag lem yi jaay ni lem piir laa wax waaw lu baax ci nit a ngoog waaw te mën a faj feebar yu tey nag ni muy faje hémorroïde noonu la mën a faje colon noonu la mën a faje estomac noonu la mën a faje ulcère noonu la mën a faje gastrique yi ma wax yëpp nag weesu na xam-xam tajriba la lu ñu expérimenté ba pare muy faj lu ñu jar bu la faj ay nit faju ci ba sot ba kenn xamu nu ñu toll waaw du xam-xam bu ñu jàngal nii rek de ginnaaw bu nekkee xam-xam dafa am li ñuy tuddee tajriba mooy expérimenté mbir toj ko
lu ci nekk ñu xam ci niñ koy jariñoo nan la mel, ban effet la am, nan lañ mën a fexe ba yeneen xeeti xam-xam génn ci. waaw waaye tamit li ñu tuddee ijaas mooy pouvoir moo niroog pom ñu ko xamut dañ koy jaay. loolu tamit lu baax ci hémorroïde la, lu baax la tamit ci colon, pouvoir boobu di ko lekk. yooyu nag nit ñi dañ koy jënd di ko lekk di ko xolli. man xolli gi ñu koy xolli moo ma jaaxal. waaw lépp la ñuy lekk. gis nga ngay lekk pom baa ngay lekk pouvoir wala lu ma doon dis wala xaal di dindi doomam yooyu, xamoo doom yi yow li muy jariñ. waaw lu ñam wi am ci njariñ rek doom bi mën naa am ñaaram. waaw kon pouvoir tamit lu baax la ci colon, lu baax la ci hémorroïde. waaw ànd ak loolu lépp muy colon muy hémorroïde tamit ku koy faj fokk ngay nàndulu, parce que lay duur mii yàlla bind ko fi rek teg ko noonu. xam-xam ak faj moo tax yàlla bind ko ci kaw nii lañ koy fajoo. bul jënd sunguf wutal xob yi sa ñaari ngëpp, boo ci mënee doole bisaab baax na, boo ci mënee doole daqaar baax na, boo ko mënul tàngal sa ñaari kaas ndox gënal sotti ko ci upp ko. boo julee tiis ba mu tàmbalee lëndëm rek nga naan ba sa biir fees. def ko par semaine, bu yàggee ba mu ko def par 15 jours. parce que yaram mi am na lu ci nekk loo xam ne pour nga faj ko foog day génn ba noppi. nii rek la. waaw kon defe naa loolu moom leer na. bu ci nekk ne la koy faj kenn mun tax dafa bari bopp, waaye lu ñu la mën a wax ne day faj te jëmmi feebar bala bàyyi woo la mi bañ tamit mooy ni Sénégalais yi def di faj estomac ba noppi jàppee mën naa wér ndax suukar si ñuy lekk. estomac ku koy faj comme dal nga bëgg koo faj ba noppi bàyyi woo suukar wala ba wàññi woo ko mënu koo faj, day yàgg rek. li nga jëfandikoo garab gi nga jëfandikoo lu mu wéral ci estomac bi suukar si dindiwaat ko. kon kuy faj estomac li nga war a njëkk def mooy wàññi suukar, mais di faj estomac bu def di jël quantité suukar du wér de, day yàgg rek. nga naan garab yi ma jox baaxut, fekk na baax na de. yow yaay tànk di tuur teg sa paan di wut ndox, pot boo tànk tuur pot fa ngay tànk maanaam du jeex de, waaye fi ngay sottam dara du fi ne. waaw kon am na nga xam boo koy faj da ngay xam ne muy bañ. estomac ak ulcère ak ko koy faj da ngay mattandiku suukar. waxuñ la nga bàkku parce que suukar tamit ci njariñ la bokk, waaye nag lu yem. waaye di faj estomac ba noppi di consommer suukar su bari, maanaam di jël café gu bare. café gi ngay jël lu jëmi café gi la estomac bi bañ de, suukar si ci nekk moo baaxul ci estomac. ngay fekk estomac ba te naan ñeenti kaasi café wala juróomi kaasi café te ne da ngay faj estomac. ayo garab yëpp buñ ko dajaloon jox la de da ngay tàngee tuur rek. waaw kon il faut nga wàññi suukar. boo doon naan café gu bari wàññi ko ba mu yem, ndax lu ci nekk njariñ yee ca nekk su ëppee dootul jariñ. xayrul umuuri awsatuha ba bu seen ñu wax ko. waaw kon boobu tam ñu tënk ko foofu. képp ku émul dal boo defee yoon sart yi ñu wax taxale koog moom, ku colon dal sart yi ñu wax taxale koog moom. ñu ñëw ci ndoxum siiti. ndoxum siiti tamit mu bokk ci sonal nit ñi. du ayib nag, parce que nit ki mën naa dundee lu baax sax am ndoxum siiti, ndax ndoxum siiti am na yoo xam bu ëppee ci yaram yi képp mu génne ko, te li nga lekk mën naa baax. loolu fi nga xamee ne kon lépp lu baax tamit nekkul da nga koy ëppal lu yam, ndax yaram mi lu ci nekk bu ci jëlee la mu war a jël bu ëppee rek mu génn. nit ki noonu yaram bu jël li mu war a jël génne lu mu war a génne. kon nit moo war a xam ne mi dundee ci kaw suuf nan lay fexe ba am wér gi yaram santé bu normal mu jëfandikoo loola. waaw parce que li ëpp ci ndoxum siiti protéine képp bu ëppee ci yaram wi ndoxum siiti mi génn. te protéine boobu ci ñam yu baax yi la nekk, ci ndawal gu baax gi la ne, ci jën yu baax yi, ci yeneen ci soow yi et cetera. waaye bu ëppee ci yaram rek nit ki ndoxum siitam génn. te ndoxum siiti bu xasee génn ci aw yaram nit ki mën naa am xeetu jafe-jafe bu nekk, mën na koo indil yeneen i feebar tamit. waaw mën na koo teree am doom ndax lan walax njaan yi lay rey, benn walax njaan du judd. te ndoxum siiti mi gën a garaaw mooy muy topp ndox moomu.
muy topp deret ji ndax bi ne ci kaw deret yaram bii sax garaawut mais bi ne ci biir deret ji te génnul fenn manifesté wut boobu moo gën a garaaw ndax boobu mooy tax doo mën a am doom ñu bari moo leen daal ñu teg ko la neen fekk loolu rek la soo jëlee garab gi koy faj mu deñ wala nit ki di sëy am soxnaam di yëg li nit ñi yëg te mënut a am doom ndax lan walax njaan yi ci boppam la ndoxum siiti mi di rey benn du agsi te gis nga wala njaan yi ni ñu baree 250 millions walax njaan 20 millions ñoo ciy génn benn di ci rëcc léegi seetal yooyu yëpp nag walax njaan yu rey ko maanaam ndoxum siiti mi mën koo rey ndax leen parce que ndox muy man yu nekkul ci barab bu pare deret ji moo koy togg ak sadiid yi ñooy tàng muy togg ba nekk ndox kon deret jooju bu amee ndoxum siiti mooy waral problème mu walax njaan yooyu wala ndoxum siiti mi jàpp deret ji ba li ngay génne ci man yu ndox mi day woyof ba du mën a former doom yàlla moom noppi na parwaar na lépp teg waaye nag ci xam-xam du ay jinne du ay rab du dara ay wéri di képp la te dafa sew waaw lii rek la wala nga amee benn feebar mu jógee ca jox la ndoxum siiti loolu tamit bokk na ci mën a joxe ndoxum siiti moo tax feebar benn jëru cee xeeb waaye benn jëru cee réyal ba jàpp ne kenn mënu koo faj léegi nag ci ndoxum siiti dal nan la koy fajoo waaw ba ci jiitu mu xool yi yokk ndoxum siiti yëpp mu di ko wàññi xeeti ñam yi nga xam dafa bari protéine mu ci jël lu yam da ko war a jël mu mais nag na yam su yamee rek du la def dara waaye tamit nga naan lu mën a raxas ndoxum siiti moomu te la ngay naan nekk garab gu baax dara jiituwu ci nag xasum dànk ci ñaari condition soo demee wutal sam xas bu fekkee da nga koy jënd ci barab na nga ko lijjënd ba xam moom la wala du moom ak ndax dafa yàgg wala yàggu parce que garab léeg-léeg mu yàggu ba dem ba dosage bi ci nekkoon deñ ngay baxal di naan fekk naanu dara bu jënd suuf wutal xas mi soo ko amee nit moom yàlla nattukaay ci lépp wala mën ngaa ngëpp sa ñaari lox nii ngëbaat def ci siwoo def ci 5 litres xooj ko noonu bul baxal saa bu maree naan ci wala siwoo 10 litres su dee ba jeex nga sottiwaat ci ndox di ko topp ba mu wóoral fi mu ne moom safatul dara amatul guur dara nga baax loolu nag mooy boo ko baxalut boo ko xasee baxal moom du demee noonu te sooy baxal quantité lay doon mais bu fekkee baxaloo ko nga xooj ko noonu moom boo ngëbee sa ñaari nga mën nga cee sotti 10 litres ndox di naan mais boo ko dee baxal nag suba lu yem ngay jël bu dee ay takk la jëlal benn takk nga baxal ko ci 3 litres ndox di ko naan par kaas bu yem kaas suba kaas ngoon day faj hémorroïde wala nga jël doomi dànq yi ci boppam doom yi ñuy jaay nit ñi tamit dañoo war di macc dànq parce que macc bi nga koy macc day raxas deret ji di génne ndoxum siiti mi mooy yu bari leen ñooy dem ba am complexe dañuy ko xam ne am na complexe macc dànq waaye amul complexe macc tàngal te yi ngay macc yëpp da lay lor waaw amul complexe lekk ko raket amul complexe yu bari yi ñuy jaay di ko fabriqué mais dànq moom day dem ba jàpp ne civilisation du ko weesu waaw du ko def ci poosam du ko màcc problème di gën a posé wala te ndoxum siiti colopathie xeer yooyu docteur du ko faj yàgg da ngay def traitement ba sonn képp baax mais mënuñu ko faj ñoom ñu koy faj ñoo la gën a siiti ñoo la gën a kolom bu dee hémorroïde benn lañ ci mën a faj mooy mu dem ba màgg ñu dagg ko opéré mais bu dul loolu mënul laa jox garab booy naan mu dindi hémorroïde bi opéré donc lañ ci man bu dee prostate opéré lañ ci man mais garab gooy naan mu wér yooyu ci garab yi cosaan yii nga koy fekk mooy yii yàlla saxal ci kaw suuf waaw wal arda wa dahaha lil anam fiha faakihatu wa naxlu wa rummaan jeena yàlla moo dafa lim lépp waaw wal arda wa dahaha lil anam yàlla tëral suuf si teg ko fi jël ay gàncax def ko fi yow nga am complexe bi jël gàncax yooyu waaye amoo complexe jël la nit defar moom wala xabbu solaasi wa rayhaan yàlla di lim xéewal yim defal nit yi nit mën a jaar wal arda wadaha lil anam
fiha faakihatu wa naxlu wa rummaan waaw saatul akmaam wala xabbu sul asfi wa rayhaan fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazibaani xéewal yi yëpp ngeen weddi ko waaw nit ñi saraar leen gis leen ñuy màcc dànq saraar nga gis leen ñuy màcc déem waaye yeneen yi ci des dañ koy jaay nga xam ne nit koy defar tubaab baa ko defar wala keneen na ko defar fu ñu jëm ñi ngay ñoom mu di ñu lor rek muy ay sachet muy lu maa doon ñuy lekk rek mu ñuy lor rek teew doo màcc dànq doo màcc déem doo màcc sum doo màcc dara pare bëgg a wér da ngay wër ba keroog adduna yi fee mais doo gis kon dànq ci boppam ñam woowu doom yooyu mën nga ciy jël fukki doom nga togg ko ci litre ndox ba mu ñor ndox moom nga koy naan par kaasu 8 day faj ndoxum siiti te soo ko baxalee ba nag doom yi bu la neexee lekk ko waaye ndox moomee nga koy naan par kaas day dindi ndoxum siiti bu la neexee te mën nga wut xasum dànq ak reeni ngiis moom tamit mën nga koo boole lu ne nga am ci takk baxal ko ci 7 litre ndox takk bu yam mooy takk yu ci jaay nii rek baxal ko ci 7 litre di ko naan par kaas suba ba ca ngoon day faj ndoxum siiti bu la neexee mën nga wut reeni ngiis ak xasum darkase lu ci nekk takk moom tamit yu garab yi boo ci composé mu dem te boo ci def traitement mu faj ndoxum siiti mi bu dee nag ndoxum siiti moo xam ne nag dafa nekk ci biir deret ji nga xam ne moom du manifester fenn ci yow fii manifester daal mooy mënu am doom boobu jàngale woon nañ ko def nañ ci ay vidéo mi ngi ci YouTube bi ku ko déglu alhamdulillah def nañ ci ñaari vidéo yoo xam ne coot googu la jëm waaw ki nga xam ne ndoxum siitam day rey walax njaanam waaye manifester wut ci yaram amul benn maanaam walax njaani moo dul mat wala ndox mi mooy oyof jàngaleen nañ ko ci ay vidéo yu leer mi ngi ci YouTube bi waaye bu dee ndoxu siit yi nga xam day manifester wu ci yaram wi nag di génn yooyu lañ wax yooyu lañuy jàngale tey ngir ki ko bëgg a faj xasum dànq képp boo ko xojee di ko naan te bàyyi def ko traitement nit nag niñ bëgg a fajoo loolu du faj mooy naan tey naan suba ba déedéet da ngay jël traitement parce que nit lu ko dal ba mu yëg ko amul lenn luy dal nit tey mu yëg ko tey parce que nit ni ko yàlla bindee dafa garante loo yëg rek xamal ne gaañ na la kon traitement lay laaj da ngay def traitement lu man 3 weer ngeen ngaa néew am ci traitement yoo xam ne nga koy def sa diiru dund ngir mu dina ko mu set nii rek la te da ci am garab yoo xam ne ak dund la nit ñee ko fi ba mais ci dund gi la bokk seet li bokk sa dund nga ba ko nag ba nopp bëgg wér tamit xam-xam nanguwu ko nit war na xàmmee garab yi dundal ak garab yi faj comme ne ma ko doon leeral la démb waaw kon 3 xeeti feebar yi moom laa tënk ci noonu waaw ki ko bëgg a faj yoon yi bu ci jaaree dara mënu ko teree wër parce que yàlla moom yërmaaneem lii rek lay jariñ lu ci nekk bind na ko teg na ko wax xam-xam ba ci jëm yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla bi mu bindee jaam yi dafa bëgg ñu nekk ci lu yomb nee na bëgguma ci lenn lu jafe moo tax lu jafe rek nit ko fi def ma yàlla lim def lépp lu yomb la yuridu llaahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra waaw yàlla indiwul lenn lu jafe moo tax lépp indi na ko lu jafe rek nit ñi la mais yàlla du def lu jafe ndax yërmaane jee tax dafa yombal nit ñi lépp lu ñu war a jariñoo nit ñi nag ñoo ko topp ba noppi tamit teg ca ñoom seen biir ni ñu commercé ak économie bi ñu topp ak ëpplante gi tax yu bari ñu seeral ko yaram gàncax koy dundal mais du ay produits yu ñu fabriqué du ay tabax déedéet yaram pour gàncax la waaw lii la leen indiloon tey ci wàllu 3 yi ma limoon leeral naa ko ci ku ko topp da nga gis li ma wax ndax xam-xam ndongu la te lu ñu tajriba la lu ñu expérimenté la ba mu leer muy faj boo may dànk de day faj lu ci nekk rek la ma tudd boo ko toppee gis résultat bi ci saas te boo ko toppee day dem ba wér la daroon wér yii nag jàngale nañ ko ci yeneen i anam yu gën a leer gën a xóot dama cee disuwaat tënk ko nii rek mais liñ ci def ci ay vidéo kenn xamu nu mu toll liñ ci jàngale kenn xamu nu mu toll li ci sëñ Ousmane tamit jàngale kenn xamu nu ñu toll liñ jàngale suñ groupe WhatsApp yu njëkk yooyee kenn xamu nu ñu toll audio yeeg vidéo yi dafa bari ba ëpp waaw moo tax ku ci bëgg lu na leer da ngay dem dellu ca kon 3 yi moom defe naa la niñ ko leeral nii des na nag lu bari dama koo tënk noonu waaw waaye lii doy na ci
li ma wax ci colon bi wax ko ci hémorroïde wax ko ci ndoxum seeti bi yëg la waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex ba suba wala yeneen i jamono ñu indiwaat beneen gàncax jàngale ko wala ñu indi beneen tawat leeral ko waaw incha allahu taala ñi ngi jégalu ñëpp nag ndax liñ bëggoon mu leeral ni des na te temps biñ ko waroon a jox tamit des na kon ñu ngi ciy jégalu nit ñi waaw lu doy ci boppam moo jafe ndax àdduna juñ nekk daa doyut te àdduna léppam ci biiram la nekk te moom àdduna doyut kon dara mënut a doy léegi ne dañuy jël la yam rek ñi ngi jégalu ñëpp di siyaare ñëpp lu ci jub te leer ndimbalu suñu borom la lu ci jubut tamit te leerut ci ñun ñu koy wax la xañ na suñ doy moo toll foofu ñi ngi tuubal ñëpp di siyaare ñëpp yëpp tamit laybee lañ ci jublu ak def suñu warugar ci réew mi ak ci àdduna bi ñu bokk ndax nit ku ne war ngaa fexe la nga mën nga di ko def nation bi nga bokk waar wa nga ca mën a bay nga di ko bay àdduna waar la ku ne boo bayee saw sas lépp set wicc waaw situation réew mi situation àdduna bi ku ne am na loo man la nga man boo ko defee rek man caa jariñ say mbokki jullit say mbokki doomi aadama àdduna jàkk lii rek moo ñu ci yóbbu waaw te ànd ak loolu lépp tamit li ko laal ren rek la mooy sëñ Tuubaa mi ñu bokk mi taal ci ñun ñuy jug ngir bëgg koo delloo njukkal ngir jariñ gi mu doon jariñ mi def ñu bëgg a ñun tamit dëgg ci loolu ngir mën a jariñee rek ngir moom loolu lañ ci dabu moo tax sàkkuñ ci dara lu dul moom rek waaw moom bu ko gërëmee rek te neex ko rek ñun alhamdulilah loolu rek lañ ciy wut waaw képp yi ñu def yëpp ci wàllu wér gi yaram ak wàllu astronomie beeg yëpp lu ko neex rek la ñuy dabu moom rek lay dabu amul la neen waaw moom su ko neexee rek alhamdulilah waaw ngir mën a jariñ ndax ñun la ñuy ñaan rek mooy nekk bokk ci jumtukaayu sëriñ bi waxtu wu nekk ñuy wax luy mën a jariñ nit ñi ak lu leen di mën a jariñ ci àdduna mën a jariñ seen diine moom rek moo ñu fi wax waaw ñu ngi yeesal bu baax sunu wéeru ci moom ak sunu jokk ci moom sunu cofeel ci moom ak sunu bëggal ci moom ñaan yàlla fayal na ko waaw ñun gàtt nañ ci tuuti nañ ci sant ko tuuti nañ ci delloo ko njukkal suñ jëru dund mënuñu ko buñ defoon ci àdduna ak li ci jotam mënuñoo delloo sëriñ bi njukkal waaw ndax ki la defal lii la të ndax koo xam ne boo xamee yàlla mooma boo xamee yàlla ba di ko jaamu gëm ko di ko jaamu mooma soo xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba naw ko muy sab yonant ngay topp la mu digle bàyyam tere mooma kooku mënatoo koo fay Sëñ Tuubaa loolu la def ci noonu waaw barke balaay sa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu